allo. Cheikh ji maaleykum salaam wa rahmatulah. Amadou Fall bismillah bu baax. jaar nañ la baax naka coono yi. yàlla na ko yàlla woyofal. yàlla bu mu gaaw a jeex. amiin waay. allahumma amiin. amiin. bismillah kon yéen a ngi. naka Ndakaaru bi. waaw ñun jamono ji ñu ngi fi nga xamante ne mooy Touba Paleen ñu ngi fi nga xamante ne nii nag mooy ci penc bi pencam Paleen nag xam naa ne yow mi miin boor bi wala képp koo xamante ne nii xam na yoon wi itam dina xam fi ñu taxaw lan mooy signification bi ndaxte yoon wi am na koo xamante ne nii mënuñu dem sama moom te màggal gi waxtu wi yoor wi moom daf ci daan def lu am solo muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babal Mouridina moom nag nga xamante ne mooy làmp diri jaalu laa xam naa ne loolu lépp dinañu wax lan la waaye nag ci biir ñu ngi ci fi nga xamante ni moom mooy njabootam gi yëpp fi ñu basé wu ci diwaanu Touba le temps ñuy dem fi nga xamante ne ni moom mooy ñaari Baye Fall nag ku ko xam ne Baye Fall yi nu ñuy doxee laxasaa yi ndigal géek loolu yëpp dinañ ci waxtaane ci kanam tuuti waaye nag comme ni ma ko waxee sànq rek fi ñu nekk nii dafa nekk symbole ndaxte mënoo dugg ci fi nga xamante ne ni moom mooy ci Baye Fall yi te doo yegg fii ma nekk nii fi ma nekk nga xamante ne ni sëñ Fallou Fall kenn li ci sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall yi waaye nag ngir gën leen koo mën a xamale rek tuuti ak li nga xamante ne ni moom mooy wàllu Baye Fall Serigne Khadim Seye laay dalal moom te bu ñëwee la temps ñuy daal di dugg nuyu kii di Serigne Fallou Fall di kenn ci sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci wet gi yéen a ngi dégg sikar yi laxasaa yi ni ñuy waajalee xéewal yeeg ñoomi seen lépp dinañ leen ko wan ci kanam waaye nag comme ni ma ko waxee booy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt bi boo jaaree ci bunt bi dal jàmm bi gën a mën a yomb moo tax sëñ Khadim maa ngi laa ziar bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggat loolu ànd ak wér waaye noonu lañ koy ñaanalee maam Cheikh Ibrahima Fall ñu gën ko xam ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall Mbenda waaye noonu lañ koy ñaanalee jàmbaar ji nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Fall Mbawor di xalifa Seydina Ali Fall Mbawor waaye noonu lañ koy ñaanalee borom pàkk bi muy Serigne Fallou Fall ibnu Seydina Ali Fall Mbawor ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine Baye ji bi def ngeen liggéey bu am solo kër gii ngeen ñëw tey da ngeen a dugg ci kër Seydina Alioune penc mi ngeen dugg mooy pencum Seydina Alioune te Seydina Alioune ku ne xam ne nii moog sëñ Mortala mi ni woon ma jox la loo moome am jàppal ca jaa jëfati li wër mbindeef yëpp luñ fay desay boroti kooku ñoom ñaar ñoo bokk maam Fat Diop Seer ndax ku ne xam ne ni Mband Diop Cheikh Ibra da leen defar bakkar feggu ndax bi mu fa duggee ki ñuy wax soxna Fat Diop Seer lañ ko dénk Cheikh Ibra am ci ki nga xamante ni mooy sëñ Mortala Fall sëñ Aliou Fall Mbawor soxna Aminta Fall sëñ Omar Fall ak sëriñ Baara Fall sëñ Aliou Fall Mbawor nag moo meññi sunu jàmbaar ji ci biir muy Serigne Fallou Mbawor borom Cheikh Ibra Fall .com ñi ngi ñaan liggéey bi muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir réew mi ak bitim réew yàlla na sunu borom kattanal ko yàlla na sunu borom dooleel ko ci barke bis bu tedd bii nga xamante ni mooy weeru safar Serigne Fallou Fall Mbawor liggéeyaakoonu maam Cheikh Ibrahima Fall la Serigne Fallou Fall Mbawor soldaaru maam Cheikh Ibrahima Fall la Serigne Fallou Fall Mbawor soldaaru Serigne Touba Khadim Rasoul la Serigne Fallou Fall Mbawor ambassadeur la ndax mbooleem lu xew ci yoon wi mbooleem ay ndaw yuy jóg di teg ci yoon wi dara Serigne Fallou Fall Mbawor moom ngeen ni njëkk a gis mu génn weddi loola Serigne Fallou Fall Mbawor ku yokkul yaa wàññi waaye ku ne xam ne ni Serigne Fallou Fall Mbawor mi nga xamante ni sëñ Aliou Fall Mbawor moo ko meññi di kenn ci moom yokku na liggéey bi ku ne xam ne ni diggante Seydina Alioune penc mi ñu taxaw daa nekkoon tokkóor Soxna Awa Bousso nekkoon na tokkóoru Soxna Awa Bousso Serigne Fallou Mbacké jël ko jox ko waajuram wu tedd wi muy ki nga xamante ni mooy Seydina Aliou Fall Mbawor loolu moo waral ñu fekk fi jàmbaar ji te kon xam ne ni diggante Serigne Fallou ak Seydina Alioune liggéey bu am solo da ci liggéey bu tedd da ci am ndax ku ne xam ne ni Serigne Fallou Mbacké keroog bi mu tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall Sorol bi mu gisoo si Ablaye Fall Ndar bàyyi sëñ Mour Ablaye sunu waa ji ni ko Abdoulaye Fall Ndar xanaa fàttewuma sa baay bu baax bi mun ko waaw sëñ Aliou Fall Mbawor bàyyi kii nekk ci biir muy Serigne Fall Mbawor dafa yuuxu ni àjjuma ju ne dinaa ngéddal Sorol bi àjjuma gu ne waaw àjjuma bu ne dinaa ngéddal Sorol bi ngéddal jumaa ji ba tey mi ngi dox ba tey ji ba tey mi ngi dox 1945 ba tey ku ne xam ne ni loolu ak 2022 yàgg na magam sëñ Cheikh Fall Mbawor di xalifa sëñ Aliou Fall Mbawor mooy doxal loola
ndax ku ne xam ne nii waa kër sëñ Aliou Fall Mbawar maam Cheikh Ibra da leen defar baggal feggu maam Cheikh Ibra dañuy woon néegu Fall Diop Sayar nday mortal daa lawet ma doon ko xoromee Seydina Alioune mi meññ sëñ Fallou Fall Mbawar xorom si ëpp moo waral ñu mel noonu kon kër sëñ Aliou Fall Mbawar mooy kër sëñ Mortala mooy kër maam Fat Diop Sayar mooy kër maam Awa Jaxate Diop mooy kër maam Sayar Diop mooy kër maam Xari Diop ndax mband Cheikh Ibra dafa dugg ñetti yoon te incha allah bu ndee ba ci biir incha allah dinañ leeral loolu incha allah dinañ leeral loolu waaye ci gàttal rek laataa ñuy dugg tamit xool ku tedd ki nekk ci biir li ñu bëggoon a xam mooy ci yooru màggal gi fi mu toll nii maam Cheikh nga xamante ne nii moom mooy daanaka way juru ki nekk ci biir nan la daan taxawee waxtu wile ci màggal bu nekk. maam Cheikh ni mu naan ko taxawalee comme ni ko Serigne Touba santaale woon Serigne Touba bi suñ Musaa Ka ne ku màggale bisu tukkeem ba jihaad nga aj nga umra nga am nga yool ba maam Cheikh noonu ni mu daan màggalee mooy comme lii ngeen gis sëtam yi di ko màggalee ndax la woon loola tey jii ci Cheikh Bamba mi ba sa maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwagul mbiram yaatuwul kon ñooñaa di ñii kookaa de fii foofaa de fii dëgg waaye murit bul séenati leneen di fennati maam Cheikh ni mu naan màggalee mooy bu ngeen ñëwee ci penc mi gis njabootu Seydina Aliou Fall Mbawar ni ñuy màggalee gis sëriñ Cheikh Fall Mbawar ni muy màggalee gis sëriñ Fallou Fall Mbawar ni muy màggalee loola moo nekkoon maam Cheikh nam loon màggalee kon ñi ngi ñaan sëriñ Fallou Fall Mbawar ci bisub yor bii nga xamante ni mooy bisub màggal sëriñ Touba Xaadim Rasoul aji màgg ji ndax sëriñ Touba Xaadim Rasoul ku ne xam na ni mës na ni maam Cheikh Ibrahima Fall maami sëriñ Aliou Fall Mbawar maami sëriñ Fallou Fall Mbawar mii ni ko Ibrahima Xalulaay maay Xaadim Rasoul waaye Ibrahima Xalulaay takkal naa garaatu Xaadimul Xadim macha allah delluwaat ci ni ko Ibrahima Xalulaay may Xaadim Rasul waaye Ibrahima Xalulaay takkal naa la garatul xadim te maamam daan wax naan njëkkuma kër sëñ Bamba waaye lu fa baax man Cheikh Ibrahima Fall la ba ci kanam incha allah rabbi incha allah mu ngi noonu sëñ Xaadim Sey xam naa ma bàyyi la nga jiitu ma man maa ngi ñëw fekk la incha allah ñu daal di xool ku tedd ki nga xamante ne nii moom mooy sëñ Fallou Fall Mbawar comme ni mu ko waxee nag kenn la ci sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall ci këru maam Cheikh lañ nekk nga xamante ne nii mënuñoo wax wàllu mouridisme di yoon gi te duñu jaar ci maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne moom la ñu wax ne mooy lampo moo tax dañuy dugg ci biir waaye rek Papa Amadou Fall fi mu toll nii ñu ngi ci pencum paaleen ci pàttali ak ñi ñuy seetaan di téléspectateurs yi nga xamante ne ni pencum paaleen wax nañu ko mënuñoo dugg Touba te duñu fi yegg mënuñoo waxi màggal itam te duñu wax maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne ni jàpp nañu ne moom mooy yoonu mouridisme nga xamante ne ni moom mooy yoon wi en tout cas li ñu mën a jàpp itam moo di ne ci kanam tuuti dinañu doxantu dem ba ñaari Baye Fall bu ñu ko waxee itam foofee bokk na ci lieu yi nga xamante ne ni lieu yu symbolique la ci yoon wi waaye nag sëñ Fallou Fall Mbawar moom mu ngi ci biir moom la ñuy daal di dem su ko defee daal di ka xool nu mu toogee moom itam ak ay ganam ndaxte jamono ji comme niñ ko waxee màggal gu jot day daloo ñëpp ñi nga xamante ne ni ay taalibe murit lañu waaye gis ngeen ni ngeen ko gisee ci image yi mu ngi nii toog moom di daal di dalal gan yi mu ngi noonu sëñ Fallou ngi noonu toog xam naa ne dañ koy jege incha allah gën a waxtaan ak moom waaye nag laata boobee ñu sëñ Xaadim ma bàyyi la nga dalal leen nga nuyu leen bisimilah. auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduroon ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggat loolu ànd ak wér waaye di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall ñu gën ko xam ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall mbenda jaxu nay ba sala penda mi des si ngaraaf yàlla na fi yàgg loolu ànd ak wér waaye di ko ñaanal Serigne Cheikh Fall Mbawar di xalifab Seydina Ali Fall Mbawar waaye di ko ñaanal sunu kilifa gii nga xamante ni moo nekk liggéeyakoonu maam Cheikh Ibrahima Fall ambassadeur u maam Cheikh Ibrahima Fall soldaaru maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Fallou Fall ibnu Seydina Ali Fall Mbawar ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridun Baye ji bi penc mii nga dugg si tey yéen waa DTV ku ne xam na ni bu mu ci duggee rek xel yépp dem ci Mband Diop te ku ne xam na ni mband Cheikh Ibra da leen defar bakar feggu ñi ngi siyaare njabootu maam Fat Diop Sayar njabootu maam Awa Jaxate Diop njabootu maam Xari Diop di siyaare si Abdou Fall mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Mortala mi ni woon ma jox la loo moome am jàppal ca jaajëfati li war mbindee fépp duñ fay desey boroti ku ne xam na ni sëñ Ali Fall Mbawar am na ay jaloore waaye sëriñ Fallu mii toog dafa bëgg ay jaloore boppam te maamam sëriñ Mortala moo ni woon bàyyil jaloore yi gaa yu baax yii ngay war ak a tiitaroo te wut say jaloore bopp moo gën a wóor daan ni jaloore joo deful ak ñam woo musulayam te xet gi di la gimbi ngay mel ni ku suur daan ni musal sa ginaaru su bopp soo mus moo gën a wóor nag yoo musul tanaa noo du fa ko suur daan ni ñooñaa di ñii kookaa di kii foofaa di fii dëgg waaye murit bul seenati lenati fenati kon mbokki réew mi ak bitim réew ñi ngi fii feggoog sunu kilifa muy Serigne Fallou Fall Mbawar di kenn ci Seydina Aliou Fall Mbawar di ko ñaanal yàlla sunu borom
guddal aw fanam lool ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall di sagal yoonu maamam di taaral yoonu maamam ñëw ci bis bu tedd bii nga xamante ni mooy màggaluk Touba di siyaare Serigne Fallou Fall Mbawar bu baax a baax Serigne bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax leen sant ci teewaay bi ngeen fi teew leen dalal jàmm muy ñaan sa borom xew li nga xam ni da ko jagleel wala ñi nga xam ne ñu ngi yëngutu ci màggal gi ci seen alal ci seen doole ak seen xel sa borom jox leen ci lu kaw seen jort. jërëjëf Fall Yaram ñi ngi lay siyaare bu baax a baax ku ne xam na ni liggéey bu tedd bii nga xamante ni samaam nee na woon liggéey bi ma woote kun ci woo nga wuyu ñu digal la nga def ñu tere la nga bàyyi tàbbi nga ci baax te baax ba nukk ca wàlla samaam daan wax naan jàpp leen ci liggéey sëñ Bamba bi ku si jàpp mu dem ku si jàppul mu dem jàpp leen ci mu mel ni yéen a koy doxal ngeen desa sag bi sëriñ bi yan kàddu nga yëkkati ci bis bu tedd bii nga xamante ni mooy màggaluk Touba DTV ñëw fi di la siyaar si. waaw ginnaaw bu mu leen sant bu baax a baax rek ci teewaay bi bis bi moom li ko waral ñëpp xam nañ ko bis la boo xam ni bisu cant la ndax yàlla dafa bëgg ko sant ndax daf ne bu ngeen santee ma dolli leen la in shakartum te ki ñuy santal boromam di ko jàppale ci sant bi kenn du laaj lu tax muy sant ndax da ko defal loo xam ni ñëpp ci teg seen bët xool gis ko lamb daj man muy doon luy firndeel ni kon sant lu am njëriñ la du doon loolu kon du doon bisu mbégte ndax ku ne xam na ni lu jiitu ñuy agsi fii ak coono bu méttee méttee ko lal coono bu métti boo xam ni ku du woon moom buñ la nee nañ la ko teg ba noppi jox la faye la liñ ko fayee nga jàkkaarloog moom doo ko nangu mais moom rek la yàlla jox jagleel fit wi ak jom ji ak xam-xam bi ba mu nangoo jànkoonte ak coono boobu ba am li mu am kon nag njàngat mi ñuy def ci bis bi rek weesul ni mooy li ñu doon waxtaanee léegi rek lu baax moom képp ku la ko yombalal rek ma ngi lay bëgg a nax ndax seen tuwaay ji moom sax daf ne al izzu la yunaalu illa bi kaddi fii bala ngaa am teraanga da ngay jaar ci alkande ba noppi waaye li ci gën a yéemu nag moom mooy coono bi mu doon daj lépp sunu jëmm ndong nga taxoon ndax lu ciy teraangay àdduna wala muy njëriñul àdduna wala muy bànneexu àdduna amul lenn lu mu ci mas a jëriñoo lu toll ne tarfatal ayni kon loolu firndeel na ni liggéey bi mu doon liggéey dara taxut woon lu dul ñun rek a tax te loolu leeral na ko bare bari sababu xaybatiya an allaha arada an anala minhu jaa wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi nga xam ni kon mooy firndeel ci lu wér cee ngi ni coono boobu lépp ngir amoon garaadu doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi doon koo xam ne mooy ramm aw askanam ndax kat man jàpp naa ni ñun ñii wala boog man ci sama bopp laa koy tàmbalee ñu amuloon ko mel ne Serigne Touba kon danañ war a tiit lool suñu bopp xam nag bu nu sant loowul woon it ñun ñoo war a jël sunu dogalu bopp di ko santale ndax liggéey lu woon boppam doo nga ko taxoon di liggéey muy wane ne nag bokk ci Sëriñ Tuubaa moom maanaam ak jagle la rek
ak jagle la ndax defaluñ yàlla lu tax mu wërsëgaleen mu bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa nga xam ni nu mënaluñ ko suñu bopp fañ ko gën a soxlaa te mu am lu bari lu mu ci wan ci àdduna ba tax sunu xel mën a gën a dal sunu njot gën a rafet sunu yaakaar gën a dëgër ba ñu gën a gëm lim nu dikk sax ci lim nu jot a wan kon loolu ak xarit la rek nga xam ni dañ koy dolli ci biir sant gi rek di ko santale borom subhaanahu wa taala di santal sunu bopp yàlla ci boole gi nu booleeg Serigne Touba waaye di sant Serigne Touba ci jàppandal gi nga xam ne jàppandalal nu ko njariñ li nga xam ni moo nekk ci moom te sunu mën-mëni bopp sunu xalaati bopp rek bu nunu ko woon a may waaw jërëjëf Fall la ilaha illallah la ilaha illallah borom Mboor Fall la ilaha illallah la ilaha illallah yaakaar jaam ñi la ilaha illallah la ilaha illallah borom tey ëllëg la ilaha illallah may nu Mboor Fall may nu leer borom Mboor Fall may nu la dootul nango la ilaha illallah Fall njaga yaram la ilaha illallah jërëjëf Fall jërëjëf Fall Yaram ñi ngi ñaan yàlla sunu borom guddal saw fan ndax yaa ngi yaatal sa yoonu maam yi yaa ngi yokk sa yoonu maam yi biir réew mi ak bitim réew mi ñëpp ay rafetlu sa taxawaay mboolem lu xew ci yoon yi buñ gëstoo rek gis la ngay sigil sa maam kon ñi ngi ñaan Fall Yaram yàlla sunu borom guddal saw fan di siyaare sa doom ju baax ju tedd ji ñu fi fekk muy Seydina Alioune mii toog di jàmbaar di yokk yoonu maam yi ku dem Paris bu yàggul rek maa ngi séen ci image yi bis boobu sëñ Cheikh Xaddeen di ko def moom sëñ Xaddeen moom sëñ Mortala ñi ngi ñaan Fall Yaram yàlla na sunu borom guddal saw fan ci barkeb sa maam soxna Faat Diop Sayar ci barkeb sa maam soxna Awa Jaxate Diop Fall Yaram xam naa kàddu gu mujj gi mooy bi Serigne Touba demee ci géej gi taxawaayu sa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. waaw jërëjëf xam na da ngaa tudd loo xam ne rek danaa ci ñëw tuuti doon loo xam ne rek day baax ci fàttali muy Mamadou Diagne Diop moom mu nga tudd léegi Mamadou Diagne Diop mu ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Mband Diop boo jógee Louga jëm Ndar boo weesoo Génn Saar moom nga ciy teg dañoo toxu si nag ci kaw tali bi waaye bu njëkk nekkuñu woon foofa moom fa nekkee nag Mamadou Diagne doon mbokkum Kajoor ak Njàmbur gépp nag doonoon wàlli woo xam ni waa tund wépp xamoon nañ ko wax nañ ni fu mu dëkk bu masaan dem sax lu dal ca dëkk ba daanaka lekk ca armée la dal wala ca penc ma bu dee nawet it buy taw jëmmam ak bagaasam dara du ca tooy dafa demoon nag ba gis ci baatin daraja joo xam ni wala maqaama boo xam ni dañu ko leeral ne ko kat boo am na ngërëmul koo xam ni waa ju baax joo xam ne soo ko laqee foofu nga bëgg àgg da nga fa àgg ci martaba ci yàlla bi mu xoolee nag ci baatin ci lim mën a xam moom tey ñu ne ko it ki la koy may gànnaar la la féete te ku ne xam ne ni gànnaaru Louga moom mooy Mauritanie ci gis-gisu baatinam moom gisut digganteem ak dex ga ku ko ëpp maqaama ku ko war a mën a àggale yéegale fa mu bëgg a àgg mu jàpp ni kon daa war a jéggi dex gi dem ci réewi naar yi xëy na dafa dajeek moom yàlla dogalee mu egg ci Ndar tekki fa bëgg faa waajaat ngir waajal yoon wu sori woowu sa borom dajale ko fa ak Cheikh Ibra Fall
nee na bi mu ne jàkk Cheikh Ibra Fall fit bi dafa rës ndax leer bu rëy gi jollee ci Cheikh Ibra Fall jaaxal ko lool lu mu ko gën a xool rek mu gën ko yéem mu nuyoog moom jàmm seen rek moom daal di jàpp ni kii daal mu gën a xóotal ak xam-xamam ci moom nga xam li nekk ci moom lu mu doon ndax boobu fàtte na sax lu daanaka xaw naa fàtte sax lu ko taxoon a jóg ne xëy na mën naa am mu gis ko foofa mu takk ko xarit ñu toog ab diir Cheikh Ibra laaj ko lu mu doon wut ci ne ko Mat Diagne Diop loolu say tànk fii Ndar Mat Diagne leeral ko ko Cheikh Ibra ne ko Mat Diagne loolu nga bëggoon ne am nga ko danga ko xamul am nga ko bu yàgg li la koy xamal nag mooy am na foo xam ne moo fa demee di yalwaan dañ lay sarax xam nga ba Cheikh Ibra nekkee Ndar di yalwaan booba dara doonagul dara kon waaye am na fa ku fa nekk koo xam ni dafa la fañ daal di yëkkati tànk jox ko ne ko bu ñu eggee jox ko ne ko mu dem jëndali ma pon ndax seelu daan ko gën bu jógee nga xam ne li ma la wax li nga bëgg am nga ko ba ñu fa eggee maam Mat Diagne Diop daal di jox sëriñ bi jël sëriñ dërëm bi jox ko lafañ ba ne ko demal jëndali Cheikh Ibra pon lafañ bi jóg loolu sëñ Mat Jaxate moom doon xalifa sëñ Amsatu Jaxate moom ko nett li nga xam ne mooy sama nijaay bokk sa yaay bokk ndey baay ci la maam Mat Diagne nag daal di aaloo xam ni nag ki mu doon wër mi ngi nii daal di jébbalu Cheikh Ibra booba xam nga murit amagul daanaka ay mu xaddam ay maanaam Tijaan wala Xaadiriya wala yu demee noonu moo fi amoon bi mu dellu see mbànd daal di jël fekk yaay maam Fat Diop Sayer bi ngay wax mi jur sëñ Aliou baayam bay maam Sayer Diop bàyyi koo fi maam Mat Diagne doonoon maam Fat Diop mu àndaale soxna mu doonoon yaayam mu àndaale maam Fat Diop bay maam Mat Diagne di bàyyu taxam wala di koy yëkkati jox ko Cheikh Ibra xam naa bu fekkee fekk na booba Cheikh Ibra yor it bëriwul ndax loolu lu yàgg la ba fa Cheikh Ibra doon rem la bi nga ko joxee waa tund wépp nag ne Ibra kii nag Mat Diagne dof na ndax moom koo xam ne dañ lay jiñ wàll yu nga dem ba fekk dof buy taxawaalu nga di ko may sa doom waaye nag li wolof naan doom jiilu doom moo tax ndax ki mu ko may bu doon doomam du ko may boobu moom Mat Diagne Diop déggee daal di mer daal di jël maam Awa Jaxate Diop yaay sëñ Basiru Fall mi nga xam ne moom moo ko jural boppam jox ko daal di jëlati soxna Xari Diop muy waajuru sëñ Mbacke Fall jox ko am na sax ñu ne ma waajuru sëñ Modou Moustapha Fall it moo ko jox ndax boobu ñoom ñëpp ay mbokk lañ te benn tund wi la kon loolu day firndeel ni rek li am solo moom moo di taalibe bu dee xam-xam xeeti xam-xam bu mu mën di doon bu dee ak wilaya ak lépp lu mu mën di doon moo xam ci la jiitu ak ci lu moderne li mujj nii ay nit ñi ci fees dell ñoo jël seen lépp jox ko seen Tuubaa te duñu ay jaayil bu dee njàngum xeet bu mu mën di doon duñu ay jaayil moo tax ma ne la sànq dañoo sant yàlla di sant seen Tuubaa ci boole gi ñu ci mën a boole ndax xel mu gudd mënuñu cee boole mën nañu sax a génn ndax xalaat moom boo ko toppee bootul mën na laa sax sànq waaw kon bokk ci yoon moom ak cant rek ko waral waaw kon pour tontu nag sa laaj bi nga laajoonati waaw taxawaay bi Cheikh Ibra taxaw moom dafa leer ndax Cheikh Ibra jiitu na Serigne Touba juróom-ñaari at Ndar lu jiitu mu dem ci géej gi waaw dañ ko yeewee rek la ko yebal Ndar wax naa la sànq ba ko maam Mat Diagne Diop fekkee muy mel sol comme lu mel ni seen Cheikh Faye mi sol di yalwaan ñu jàppe ko wérut waaye la ko fa indi woon moo doon waajal yoonu Serigne Touba ndax ñoom lambutuwuñu la mu fa nekkee jamono yi mu fay door nekk lépp la doon yitteem mooy jaxasoog waa dëkk ba am ay relation ak notable ya am ay relation ak autorité administrative ya fa ne moo xam ay tubaab lañ moo xam ay nit ñu ñuul lañ jaxasoog kilifa diine ya fa nekkoon ba ñu ca bari
doon ay wëlëreem jiitu googu mu fa jiitu nag ngir doxalin woowu nag jënd fa kër itam am fa kër it fexe bañ jox ko fa kër doxalin woowu nag mu doon waajal ñëwug Sëñ Tuubaa waajal ñëwug Sëñ Tuubaa ndax ku ne gis na ni bi Sëriñ Tuubaa ñëwee Ndar mu nekk fa relation yooyu bari na lu mu jëriñ lool bari na yombalal lépp moo xam yóbbante la bu mu bëgg mu àgg Sëriñ Tuubaa wala aw këyit wala autorisation wala lu mu mën doon léegi rek laa gis nii ci téere kii ñu koy publier Irwa un Nadim Sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana Cheikh Ibra ba mu demee fekki Sëriñ Tuubaa gànnaar indi fa autorisation bi nga xam ne moo ko mayoon pour mu dellu si waat Sénégal am yooyu yëpp moo ko toppatoo waaye fexe ba ñu jëlee ko gànnaar ñu jëlee ko Gabon indiwaat ko Sénégal moo fexe dañ jëlee ko gànnaar indiwaat ko Njaareem mu nekk fa résidence surveillée bi mu fi jógee nag gannaaw beet ab taxawaayam ñëpp xam nañ ko ndax mënees naa wax ni wax dëgg yàlla yoonu murit dëgg ak doxalin yi nga xam ne ci la moom la ñu xam bi fii gannaaw Sëriñ Tuubaa lañ ko tëral te loolu ci liggéeyu Cheikh Ibra la taxaw njabootu Sëriñ Tuubaa gi ànd ko kilifa yi mu ngonkoon yoon wi di mbokki Sëriñ Tuubaa moom muy taalibe Sëriñ Tuubaa kenn ko ñu ne taxawaay ba nga waroon a taxaw nga taxaw ca ba mat sëkk moo taxawaayu taalibe wane ni ñuy jëriñoo Sëriñ Tuubaa wane nu ñu koy liggéeyale li mu def ci yoonu Sëriñ Tuubaa ci jamonoy Sëriñ Tuubaa ci ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa làqutoo ci suñuy bët loolu lépp boo ko génnee ci yoonu murit dootoo ko xàjjale leneen kon day mel ni la mu fekkoon rek kon li mu ci def wax loolu rek day na sëkk waaw di yoonu murit buñ doon ni yoonu murit ab état la ñu mën ni constitution ba Cheikh Ibra moo ko bind ci doxin ak ci waxin ba fii ñu toll nii li ma toog fii ci kaw yéen ñii fi toog maguma leen gënuma leen ngeen toog ci suuf loolu Cheikh Ibra ko ci indi li ngeen di dugal ci seen loxo yi ngeen dugal ci seen jiba di ci génne dara di ma ko jox te tànniwuma leen ci dara loolu Cheikh Ibra ko indi ci yoonu murit ak leneen lu mel noona te it nag ñu xam ne loolu dong nag mooy jëriñee ci yoonu murit ndax boroom xam-xam bu ne boroom ragal yàlla gu ne boroom maandu gu ne boroom sell gu ne ànd naa ak loolee ñëw sukk ci kanam Sëriñ Tuubaa day na ci wax rek ni maam Moor Soxna Jaara ñu ma gën a naw la bokk dafa mag Sëriñ Tuubaa bokk ak moom ndey ak baay mu féete ko mag saayir jàngal ko wala ba di ko topp ko kon nga xam ne ak réer taxul mu topp ko ak dëgg tax mu topp ko te noonu la doomi bàyyi mi yëpp def di maam Thierno noonu la Sëriñ Gaawaan def noonu la Sëriñ Afe def ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon maam Mor Anta Sali ak yi taalibe yoo xam ne nag ba tey ay jàmbur yoo xam ne di ay gor di ay jullit bu doon ab xam-xam wala diine wala ragal yàlla rek la du ñu ko jéggaani fenn amoon na ci leen doy sëg waaw kon daal loolu laa amoon na ci dolli bu fekkee amul beneen laaj waaw. jërëjëf Fall Yaram kon bu ko defee day ñaan yàlla sunu borom guddal saw fan lool kon bu ko defee dañuy jébbal bàyyi jibi kàddu gi moom kër gi këram la ndax moo maam soxna mais ñoom ñaar ñoo bokkoon école sunu borom dogal muy sàmm kóllëre googu te sëñ Moussa naan wax nañ jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya ndax luggukat xàmmee ne leen ca jat ya jaan jum ci doon boo ko luggul mu rey la ku xeb jigéen Bàmba doo am yàlla bàyyi jibi dañ lay deewaat kàddu gi ba ci kanam incha allah. jaajëf sëñ Khadim mbokk yi ñuy teewlu ci DTV di la magie de la télé gis ngeen ko ñu fas yéene leen gën a xamle kii di Babal Mouridina di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp comme ni ngeen ko xamee ñu ñëw nag ci njabootam ñëw ci këram waaye gis ngeen ki doon wax sànq doon na koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté sëñ Khadim ni mu ñëwee génn ci présentation bi moo tax gën ngeen koo xam itam ba tey jii nag ñuy wéyandeeg yéen ndaxte bëgg nañu gën a xam tam maam Cheikh lan la ñu bàyyee rawatina ñun ndaw ñi ci jamono joo xamante
xamante ne nii tentative yi bëri na ci jamono joo xamante ne nii itam màggal gi ni ñu koy doxalee ci kër gu ne day baax ñuy delloowaat suñuy xel dem ci ñi nga xamante ne nii moom mooy ñi ñu fi bàyyil waaye yoon wi yaatu na maam Cheikh nekk na ka buntu gi moo tax tey ji file la ñu nekk ci këram nekk na it ci njabootam waaye nag du ñu yem ak fii ak yéen dañuy wéyandi ba tey kër gi yëpp dinañu ko wër incha allah gën a xamle itam li tax ñu naan Baay Faal lan moo tax itam colko gi lan mooy ndigal lan mooy jëfe lépp dinañu gën a yaatal ci nu ngeen koy gën a mën a xamee yéen ñi ñuy daal di teewlu ci la magie de la télé di la DTV ñuy wéyandi rek Papa Amadou Fall bu fekkente ne nag amu leen benn question dañuy daal di dem rek dem ba ci fi nga xamante ne ni moom mooy soxna si gën koy dékk itam suñu lantinoor ngeen gën a mën a xam fi ñu nekk itam ba tey waaye nag fàttali leen rek ne fi mu toll nii nag yemook yorooru màggal gi maam Cheikh nam daan bëggee ñuy daal di màggale gën a nag dooleel ki nga xamante ne ni moom mooy Cheikhul Khadim waaye nag lépp dara du leen ci ump ci DTV di la magie de la télé fi ñu nekk buñ ci jógee tuuti rek dañuy dem dénk suñu lantinoor waaw c'est Papa Amadou Fall ñu ngi lay teewlu waaw kon xam naa ni ñu bàyyi la soxna si nga barkelu ci waaye nag am nañu yeneen béréb yoo xam ne faw ñu dem fa kon boo barkeloo ak soxna si bismillah ñu génn dellu siwaat bu ci kanamee ci yéen incha allah waaw moom soxna Njóoba bu Serigne Dan Mbàkke di seetu nag Serigne Mbacke Kajoor moom mu ngi ne toog xam naa ne dañuy dem rek jege ko tuuti ndaxte day baax itam soxna yi ñu wax ñu màggal gi tamit ban taxawaay lañ ci am ndaxte ñi ñuy seetaan bëri na ci ñoo xamante ne nii comme niñ koy waxee ci tubaab ci gente féminine bi la ñu bokk moo tax xam naa ne sëñ bi jox nañu ndigal ñu doxantu ba nee rek ndaxte mbiru direct la moo tax ñu ci jégalu bu baax a baax Serigne bi jërëjëf ñu jege soxna si daal di kaa gën a mën a xamleel ñii di téléspectateurs yi Ahmed Fall. bernde yi de xam naa ne am na solo lool Jibi ñii di suñu ay. Jibi waaw. Jibi daal xam naa ne soxna si moom bu ñu waxoon nan la ñuy bernde. waaw. waaw bu soxna si. nan la ñuy bernde di lu Ablaye Waja nga bëgg lool sax. soxna Njóoba bu Serigne Dan Mbacke surtout Serigne maam Serigne Mbacke Kajoor mu ngi nii moom la ñu teewal nii ànd ceeg moom ba tey ci direct bi ci la magie de la télé la DTV soxna si ginnaaw ba ñu la nuyoo bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal ci dalal bi ñu dalal waaye nag bëggoon nañu xam itam soxna yi ban taxawaay la ñuy am ci màggal gi nga xamante ne nii Cheikhul Khadim sàkkoon na ko ci ñun rawatina yoonu murit gi waaye tamit am na ab question bu fi jug mooy lan bernde yi nu ngeen koy defee surtout soxna yi. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sant Serigne Touba sunu wasila ñaanal sax Muntaxa yàlla ko fi yàlla yàggal te mu wér ànd ak moom liggéey Serigne Touba bi ba fu mu ko bëgg a yeggale rek di sant nag ñëpp di siyaare ñëpp di sos samay kàddu ci sos kàddu yi Serigne Fall Fall Mbawoon man wax léegi ku ñaan moom yàgg fi lool te wér di nuyu rajo bi ak yéen ñi ci liggéey ñëpp di ñaan yàlla defal leen ndam macha allah am na solo lool màggal gi nag moom loolu moom dañ ci sawar ndax màggal gi moom bernde moo ko lal ndax sa sëriñ Abdou Lahad daan wax naan borom néewul na maanaam lépp dañ ko ci yokk rek njàng ma alxuraan meeg njàng ma fasaayid meeg lépp sëñ bi moom bernde la waxoon na nañuy bernde ba ñëpp bekk ndax bu njëkk tabaskiwaat lañ ko tuddee woon tabaskiwaat booba mag ñi leen daan def bu màggal gi ñëwee ñu ne sëñ bi mooy tabaskiwaat rey seeni xar rey seeni nag bernde ñëpp kontaan loolu sëñ bi bëggoon kon nag ñu fas yéene ne ci loolu rek fas yéene bernde sante ko Sëriñ Touba loolu rek
si ginnaaw bi ñu déggee kàddu yi kon defe nañ ne xam nañu ne soxna yi am nañ ci pàcc bu yaatu ci màggal gi waaye nag fi mu toll nii mën nañoo xam itam ba tey rek li ñu bëgg a xam moom mën nañ ko dégg soxna si moom mooy joxe ay kàddu ndaxte doyen Amadou Fall wax na ko lenn rek la ñuy daal di def xëy na doyen Pape Amadou Fall. su fekkente ne itam question bi lii na ñun de lëkkaloo gi daa mel ni demeewul noonu. waaw déet lëkkaloo bi kay alhamdulilah leer na nañ dégg nañu soxna si li nga xam ne moom mooy kàddu yi moom kay ñi taxaw te sunu naataango yi nekk foofu ne yow te Touba ku ci nekk mi ngi ci këru kilifa moo tax ñu bëggoon ñu ñaan sëñ bi ak soxna si mu ñuy yeweeku rek yow it bu ca kanamee ñu dellu siwaat ci yéen incha allah ñu jëm ko defe incha allah incha allah kon soxna si ñoom nee na ñu ngi ñaan ci rek ñun moom mën nga ñëw téye waaye ñoom ñu joxandi leen antenne bi ndax daa am benn déclaration bu war a am foofu ci télé bi xam naa ne ñun dinañ ñëwaat fii gën a yaatal waxtaan bi ndaxte tey ji maam Cheikh ak màggal gi moo ñu tax a jug incha allah xam naa ne sëñ Papa Amadou Fall gis nañ ne soxna si jox nañu ndigal moom ak sëñ Fallou dañuy waaye ba tey nag ñun ñu ngi fi dañuy wër ci daara ji penc mi yëpp dem ba ñaari Baye Fall gën a xamle tamit ñii di téléspectateurs yi kii di Mame Cheikh Baye Fall ñu bàyyi la rek Pape Amadou Fall depuis Dakar nga doxal incha allah dem nuyu ci yeneen kilifa yi ak yeneen reporters yi nekk ci terrain bi. waaw fi mu ne nii dañuy daal di déglu nañu njabootuk Mame Cheikh Ibra Fall alhamdulilahi rabil alamin xam naa ne ku nekk bëggoon nga ñu teew ci sa wet xëy na daanu moo dajul suuf waaye nag